لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أحسن الباقي من الشيطان في كل مجلس وفي الأوطان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجهت كل الحمد والشكر للمالك الرحمن والشكور صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكرته المقدمات ربيا واشرح بها صدور من تحلموا شرحا به لا تحتريهم ظلموا barke Sëriñ Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mboolem ñuy ànd ak nun ci sunu jotaay yi nuy amal ci sunu page YouTube di ko amal itam ci sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio ngeen baaxoo di ci ànd ak nun noonu leen di waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di jaajëfal ci wéy gi ngeen di wéy di abonné ci page yi ak di ko sem ak di ko partagé boole ko seeni commentaire noo ngi ñaan sunu borom boole nu lépp muy aw yiw te boole ni ko defal muy njariñ lu nu jariñoo te muy liggéey bu mu nangu te gërëm ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. xam ngeen ni nag seen jotaayu bopp bi nga xam ne diggoon nañ leen ko agsi nañu ci ngir fas yéene koo tàmbali sunu jotaay bu njëkk te mooy Sëriñ Tuubaa ak koor. waxoon nañ leen ni diiru weeru koor yu yépp insha allahu taala fas nañu yéene di ànd ak yéen bit bu set ci jotaay yi diggante sëriñ bi ak koor. waxoon nañ leen ni itam programme bi nga xam ni moom lañ tëral ngir waxtaane ko ci diggante sëriñ bi ak koor te ñetti tomb moom lañu ko def. tomb bu njëkk bi wax nañ leen ni danañ leen dikkal ci ana nan la sëriñ bi daan teeroo weeru koor su dëtmalee comme nii mu dëtmale yàlla nañ ci yegg ak jàmm te defe ko ni ko borom bi diglee ni mu ko bëggee te mu dimbali na ba mu sell bu sellee it mu nangu ko te bu ko nangoo it mu fëlal nu ko ci lu foo xa njortu te dencal na ko fa yàq dul yeggati mukk te mu doon yiwu ni jariñoo àddina ak àllaaxira gënu jëm bi jaxi Seexul Xaddiim. bul musaana toll nag ci wattaay woow yi ana nan la ko sëriñ bi daa waajale ana nan la ko sëriñ bi daa teeroo loolu mooy doon point bu njëkk bi nga xam ni moom la ñuy njëkk a waxtaane sunu daaneelee loolu nag daal di dugg ci bu agsee nag ba noppi ana nan la ko daa dunde daa ko ni dundale. ñetteelu point bi koy tëj insha allahu taala mooy danañu waxtaane ana yan jagle ak i may la borom bi subhanahu wa taala jagleel ko tedd ki ci biir weeru koor. programme boobu la ñeen tëralal fas ko yéene ànd ak yéen diiru weeru koor wi ci ndimbalam ak yërmandeem yàlla na nu ci defal tawféex ba nin ko yéenee nu defe ko ni ba defe ko sax nu faw ko loolu yi te lépp ànd ak ngërëmam. kon sunu jotaay bu njëkk tey mooy dañuy fas yéenee ñëw nag ci ana nan la sëriñ bi daan teeroo weeru koor. ku ne xam na ne ku tedd ki Sëriñ Tuubaa bu musaana jub koor comme nii tertu gu réy gi mu ci daan am ak waajal gu réy gi mu ci daan am amul menn mbindéef moo xam ni am nga ca tolluwaay bu toll noonu loola lu ko yàlla beral la. li ko waral nag mooy sëriñ bi ci jëm boppam dadaa bind di wax lu bari ni jëmmi weeru koor sama weer la moog weeru gàmmu sahru ramadaana sirri ak sahru ramadaana lii wa rabbihul awal day wane ni jëmmi weeru koor ak weeru gàmmu su doon am ay weer ñoo di weeram. looloo tax waajtaay wi muy am ci seenug dikk ak seenu gi muy am ci seenug dikk amul wenn weer woo xam ni dana ca am tolluwaay bu ni toll doonte weer yëpp lay fonk doonte bis yëpp lay fonk waaye ak fonkeelam ak waajtaayam day gën a jëm nag ci weeru koor ak weeru gàmm. Sëñ Basiiru nettali na ci Minanul Baaxil Xadiim ne Sëriñ Tuubaa wax gam wax ni sahru ramadaana hiidi wala sahru ramadaana hiidun na ngeen xam ne kat weeru koor mooy sama feet weeru koor mooy sama xiit. nit ñi bu ñuy waajal feet
ni ñu koy préparé ci wattaay yu ñëw ga di ko préparé lépp loo xam ni wattaay wa da koy soxla ni ki nun ñi nga xam ne ay nit lañu bu ne kat tabaski gaa ngi waaj a ñëw nga gis nit ñi di waajal seeni xotti ya waaye borom kër yi di waajal ñindum xarma di waajal itam la ca jëm ci lay togg xarma ak waajal njaboot gi ak yu ni mel loola xam nga ni ku ne xam na ni ki bëgg a tabaski da koy waajal avant tabaski gi di ñëw waaye kenn du dul bàyyi ba tabaski gi ñëw ngay doog a dem di wutum xar boo moytuwut doo am xar wala ba bàyyi ba tabaski gi ñëw ngay doog a wutum mbubb boo moytuwut doo solu kon wattaay woowu yi ñaar ya saa yu yëf yi dëtmalee daanaka ñun ñëpp dañuy tàggoog sunu sagu wala daanaka nit ñi dut nu ànd ak sax seenug dal ngir lan bëgg lépp ñoŋ Sëriñ Tuubaa nag nee na noonu nit ñi amee ay feet di ko préparé ko waaj man sama feet ba ma ko doon am mooy weeru koor kon moo tax wattaay wam cay am amul kenn ku mës a am wattaay bu ni toll lépp lu waaye mës a bëgg ci moom baa nga mas di ko sàkku mi nga gën a gaawe ci nga sàkkoo ko ci weeru koor wala weeru gàmmu Sëñ Basiiru nee na ci Minanul Baaqil Xadiim mag ñëpp maase nañ ci xam ni mbég mi ku tedd ki daan wane ci buñ tollee ci weeru koor ak jàppane gi mu daan wane ci jëmmi boppam ji ak li muy ñàkk jot amul waneen weer wu mu ko daa wane lu dul ne weeru koor lay doon bu amee waneen weer bu koy tullanti weeru gàmmu lay doon Sëñ Tuubaa na ni mu daan waajale weeru koor su dee dikk sëriñ bi jëlale naa sax buñ tollee ci fii nu toll tey nga xam ne ay fana dox suñu digg ak moom mu di ko waajal di ci def xelam ak xolam ak def ci jëmmam ak mbégam waaye sëñ bi weesu woon na loolu ku tedd ki Xaadimu Rasuul suñ musaana dugg rajab rek rajab nga xam ne léegi koor gi day def ñaari weer rajab saxbaan doog a dugg ci ramadaan maanaam maami koor wala ndayi koor baraxlu koor ndayi koor mooy toll ak rajab ci weer wolof buñ tollee ci ndayi koor la Sëñ Tuubaa tàmbali moom di préparer koor tàmbali di wane mbégam tàmbali di gën a yeesal ay tuubam ci yàlla tàmbali di gën a yokk njàngum alxuraanam yokk sikkaram waaye tàmbali di yaatal njaboot gi tàmbali di bég ak bégle tàmbali di bernde nit ñi ci jëmmam di leen bernde ci darajay boppam ji tàmbali di jàppandalal ñëpp mbir yi ngir lan ganam gu tedd gaay ñëw ngir fonkel gam am ca moom loola it da koo bind day wax ne ilayhi xat tubtu fii sahbaana xan rajabin mujaddidan fii ka fashad lii bi tar kidadi Sëñ Tuubaa nee na buñ tollee ci rajab rek sama xel mépp léegi mi ngi ci koor sama xol bépp mi ngi ci koor ci rajab ak saxbaan ñaari weer yooyu laay tàmbalee waajale man weeru koor loolu nag ci ngay xam ne sëñ bi ku fonk koor la ndax weer woo xam ne bu desee ñaari weer ngay tàmbali yow di ko waajal wattaay woo xam ne ku la gis xam ne am na gan goo fonk gan gu rëy ci yow gooy waajal te des nañ 2 mois pour mu agsi loolu xam nga ni loo fonk rek nga koy def kon Sëñ Tuubaa foofu la ko koor tolloon li ko waral dëgg-dëgg nag moo koy xam sax nag waaye pour ñu firi ko ci liñ jàpp mooy Sëñ Tuubaa daa bëggul ku dul yàlla rek di bëggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko allahu xilli abadan wallaahu hibbi wala ilaha illa allaahu yàlla dong mooy sama xarit yàlla dong mooy sama soppe diini ya hubbullaahi wa rasulu wa xaadani hubbi ya xay rasul ni ngeen xam ne sama diine mooy bëgg yàlla ak bëggub yonentam mooy sama diine sa bëgg gi ma bëgg yàlla ak yonent bi lépp lu ma bëggoon lu nekk ci laa ko amee awuma beneen xemmam teef man bu dul yàlla ak yonent bi te nee na daa weeru koor ku ne xam na ni suñ borom moo ko fonkal boppam fonk ko ba ni moom yàlla sax da ko def muy weeru boppam boo demee ci addis bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam moo ko nettali muy addisu xussi yu imaam Nasaayi indi na ko yàlla wax na ni as-sawmu sahru ramadaana lii am foo xam te ne asiyaamu lii siixa yu bari la moo wax ne wa ana agisi bi ni ngeen xam ni jëmmi weeru koor maa ko moom man yàlla maa koy fay borom xam-xam yi nga xam ne ñooy tafsir addis yi ak di ko yaatal ak di indi maxanaa yi d'accord nañ ñoom ci ne doomu aadama day képp ku mu ameel àq ëllëg yawmal xiyaam ci kanamu yàlla su fekkee ni kat baalee su ko su fa amee tiyaaba dees di tibb ca tiyaaba ya di fay àq ya di fay àq ya di fay àq ya waaye nee na su fekkee ni tiyaabay julleem mënees na ciy tibb di fay àq yi tiyaabay naafilaam mënees na ciy tibb di fay àq yi tiyaabay jàng alxuraanam tiyaabay aj màkk ndem ko aji woon la tiyaabay saraxeem ak defam lu yiw wu ne des na ci tibb di fay àq yi su yorelee ay àq ñu ko fayut ñu ko baalut waaye nee na nag tiyaabay weeru kooram moom kenn du ko laal ndax yàlla danaan lii moomu ko sama yëfa
buñ ca tollee suñ borom moo koy fayal ci yërmandeem mooy tiggi ci màng siini yiwam yëdul jeex fayal ko ngir lan tiyaabay koor kenn du ko faye kenn ak ndax yàlla dani koor sama weerax maa koy fayal sama bopp kon koor yàlla ko fonkal boppam ngir wax la ne la Sëñ Tuubaa li tax ngay dégg wattaay wi mu daan am ci weeru koor ni mu ko daan gàttandoo nga xam ne kenn mësu ko cee fekk ni muy gàttandoo weeru koor suñ ko duggee dëgg-dëgg dana gën a leer kenn mësu ko cee fekk bu ko daa gàttandu ak ni mu koy teeree gàttandoo ak fa mu ko tegoon ak ni mu rëyee woon ci moom ni nga koy mën a déggee bokk na ci xam gi ngay xam ni yàlla rëyee ki Sëñ Tuubaa xam gi ngay xam ni yonent bi rëyee ki Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa yàlla rek la bëgg akub yonentam moo tax lépp loo xam ne yàlla da koo bëggal boppam fonkal ko boppam yonent bi bëgg ko fonkal ko boppam moom Sëriñ Tuubaa duutul am sagu ca loola wa man yuhassim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi Sëriñ Tuubaa nag moom lépp lu yàlla màggal te sant ñu màggal la ko moo cay man ñëpp lu tax mooy fam teg yàlla teg fa yonent bi la yàlla dogalul keneen teg fa fu ni toll ahbabtu rabbal alamin mahal amini wal amin wan qaada zikruhul amin likalkali wa gasadi te suñ borom moo fonkal boppam koor loolu bi mu ko waxee lee boppam it da koo firndeel bi mu ne koor sama yëfa maa koy fay it yàlla moom da koo firndeel ndax weer yëpp yàllaa leen sàkk fukki weer lañ ak ñaar waaye xam nga ne alxuraan ba mu jeex amu ci wenn weer wu yàlla tudd directement da leen di junj rek lu dul weer koor loolu nag fonkeel gaa tax ndax yàlla lu mu indi ci téeréem bi ci aw tur loolee gënee na ko lu mu ci indi wut ci wàllu taraanga noo koy xamee gis dégg nga ñun la yónente yi 124 000 lan waaye ña ci ëpp daraja mooy 313 yi nga xam ne ñoo am risaala yàlla yónni leen ñu am ndigal wa ma arsalna min rasulin illa li yutaaxa bi isnillah tilka rusulu faddalna baxdahum ala baadin minhum man kalama Allah waaye ñoom ñooñee téere yi d'accord nañ ci ne ñaar fukk ak juróom muy 25 personnes 25 yónente yi nga xam ni ñoom la yàlla indi seeni tur ci alxuraan nettali seen mbir ñoo ca féete kaw gis nga indi gi mu indi seen tur ci alxuraan féetee nañ ko kaw ku mu indi wut sa tur ci alxuraan moo tax mu ne yonente bi wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naxsushum alayka wa kallama allahu Muusaa taklima rusulan mubashirina wa mundirina li laa yakuuna linnaasi ala llaahi hujjatun ba'da rusul wa kaana allahu azizan hakiima kon 25 yooyu sax ci tawhiid ñoom la dagan nga gëm leen xam seen tur ndax yàlla dafa indi seen mbir ci alxuraan indi seen tur nettali leen doog caataan ulul xasmi muy juróom ñi mboolem weeri nag fukki weer yeeg ñaar li ni rëy rëy yépp am nañu junj ci alxuraan waaye ku ci yàlla tudd turam directement weeru ko dong la ngir lan rëyal ko ak màggal ko kon yàllaa ko rëyalal boppam màggalal ko boppam ba demee ca weer ya dégg nga suñu borom junj na ñëpp ndax nee na inna xiddata shuhuri indallahi isna xashara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun hurum saalika diinul qayyim fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan waxlamu anna allaha mahal muttaqin lii mu weeri kat ni ngeen xam ni fukk lañ ak ñaar boole wàññi yëpp fukki weer ak ñaar lay doon daane tànn naa te ñeenti weer def leen ñu tudd arbaatu hurum mooy lan ñeenti weer yu nu warmaal ya nga xam ne jamono ja xeex di am sax buñ ko tollee suñu borom day digle ñu teg ngànnaay yépp ngir war ma jana am waa lislaam yépp xam nañ loolu waaye gis nga weer yooyu yëpp ma ngi koy junj moom suñu borom ma ngi koy junj waaye amu ci wenn weer wu mu tudd directement alxuraan déggoo fa baatub saxbaan alxuraan déggoo fa baatub sulhijja alxuraan déggoo fa rabbihu zaani déggoo fa rabbihul awal déggoo fa yooyu tur yëpp waaye sahru ramadan allati unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan gis nga sahru ramadan mooy weeru koor moom dong la yàlla tudd directement aw turam ci biir alxuraan ci weer yi ngir lan màggale ko ngir lan fonk ko kon loolu daraja la joo xam ni day wane ni benn weer fekk ko ci waaye gis nga suñu borom leeral na itam ni mu rëyale weer koor nag bi mu ko tuddee ba noppi dañuy rëy na lool sa màgg lu tax mu ne alxuraan mi nga xam ne du mbindeef melo la ci melow yàlla yi nga xam ne kaw suuf amu fi lu mel ni alxuraan ndax alxuraan day jëmmal jëmmi yàlla ji mooy loo xam ne ko ko laal amul werante ci ne laal nga jëmmi yàlla ndax lu bokk la ci yàlla melo la ci yàlla te yàlla du détail lennam lu ne léppam lay firi moo tax alxuraan sifatun min sifatillah nee na alxuraan jooji nag bi ma koy wàcce dama fee bàyyi weer yëpp waaye weeru koor laa tànn wàcce ko ci ngir lan wane ni ma fonke weer wi ak ni ma rëyale weer wi loolu mooy unsila fiihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan gis nga tuddaan na weer wi ci fa man shahida minkumu shahra gis nga ku fekke weeru koor wii as-sahra da ko def mahrifa waxu sahran rek def ko nakira as-sahra ji moo lay wane ni kon
tudd gi mu tuddoon sax nu ramadaana moo tax du jaaraat ci ramadaana ji bu ne as-sahra rek maxrifa mi day dellu ci ramadaana ji loolu ñu xam naxu ñëpp xam nañ ko kon gis nga ma ngay firndee la tudd gi muy tudd weeru koor ci biir alxuraan te beneen weer amul loolu ba noppi it moom suñu borom moo wax ni guddi gi nga xam ne def na ko mu gën ci guddi yi muy guddi gi Laylatul Qadr di génn guddi gu gën junniy weer mboolem weer yépp defu ko ca waaye ci biir weeru koor la ko dugal inna ansalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin inna ansalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayru min alfi shahrin ba yëfee jeex dégg nga sëriñ bi sax di wax ni loolu dafa bokk ci yàlla wane gu may wane ni dafa fonk weer wi yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri saatil fadli wa raqadi dégg nga tamit mu wax ne alhamdulillahi almujibi sil qadar man xasana fadlan bi laylatil qadar kon gis nga fonk gi yàlla fonk weeru koor moo tax ci biir weer woowu yi la dugal guddi gu tedd googu gi kon loolu day wane ni weeru ko réyee ci moom yàlla def ko muy weeru yërmande moom yàlla def ko muy weeru njëggal moom yàlla def ko muy weer woo xam ne da ciy goreel jaamam ñi ci sawara ñëw na ci addis yu wér yoo xam ne suñu borom nee na guddi gu jot nangami lim boo xam ni ci ay junni dana leen goreel ci sawara ñoo xam ne sawara moo leen yeyoon da leen di tibb sànni àjjana ci yërmandeem ci biir weeru koor wi bu ñu demee ba weeru koor yëpp jeex mu goreel lu toll ni lim goreeloon ci weeru koor wi ci genn guddi gu mujj gi ngir lan fonk gum fonk weer woowu yi te bu ko neexoon moom yàlla mu def ko ci bis yëpp wala mu def ko ci weer yëpp waaye day wane rëyal gum rëyal weeru koor pour wax la ne la Serigne Touba boo gisee mu fonk nii weeru koor Serigne Touba yàlla la fonk te lu yàlla fonk da koy fonke ni yàlla ma ko fonk ci nga xam ne sin bi fa mu teg yàlla kenn teg ko fa Serigne Touba yàlla rëy ci moom Serigne Touba rasulullahi moo rëy ci moom te loolu dina gën a leer ci waxtaan wi ci ni mu daan teeroo weer wi ni ngay dégg li tax mu di ko teeroo noonu li ramadan wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbala ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد